voilà mbokku internet yi encore ñu ñëwaat rek bugg leen a indil ki nga xamante ne moom mooy le grand champion nag kii ñu jàkkaarloo ni yaakaar naa ne moo toj fi nga xamante mooy Kër Socé toj fi nga xamante mooy ñoom baatu waaye toj fi nga xamante mooy ndox mi encore le grand champion encore moo waral émission bi nga xamante ne moom mooy Njom Ñaal ñi ñëw fii ci kër Ablaye Ndiaye ñëw fii ci kër Bakary Ndiaye ñëw fii seet si encore ki nga xamante moom mooy ndeysaan Aliou Pambara di rakk yaakaar naa li waral émission bi kii la kii nag aussi wax yaakaar naa pour wax ci moom dina yomb ndax sportif la ku fonk ay mbokkam lañ ku bëgg famille am la waaye ku bëgg fa mu dëkk la waaye ku bëgg encore képp koo xamante wax dëgg yàlla yaa ngi dund sport rek ñu bàyyi mu nuyoo ba pare ñu door a ñëw nag ana lan moo tax mu war a mu indi lii ndax magam jaar na ci làmb xam nga am na fu ñu def parcours jóg si fii salaamaaleykum Ablaye. waaw maaleykum salaam maa ngi nuyu ñëpp di baalu àq ñëpp ci weeri koor bi ne baal leen ñu àq ñu fekkee déwén yu bëri vraiment kontaan naa trop ci initiative bi ci Thior TV. kontaan tamit vraiment ci seet si ñu seet si tey seet si sama mag seet si sama rak vraiment ñu kontaan ci am ci mbégte ndax comme niñ ko waxee rek xëy na am na ñu ko bëgg mais amuñu ko kon donc buñ toogee tey bañ ñëw ci ñun duñ ci mun dara dul kontaan si vraiment suñu kaddu daal bu njëkk daal mooy mbégte kese la waaw. yaakaar na am na initiative bu am li waral tax sa mag bëri na te am na ñoo xamante ne xamuñu ko. waaye lam def ci làmb limul film am na ñoo xamante ne wax dëgg yàlla buñ ko déggee dañuy wax ne waaw kii ndi ko jaar na fi ba kër gi mu nekk sa ndeysaan mocc na ci mango ba pare door a dem te xamu doon gis na kéemtaanu yàlla tey nag nga am amour gis Thior Production TV wax dëgg yàlla xëy na ci liggéeyam bu set nga ne daal il faut ngeen seeti suma grand et ndax ñu woon waat rek mu fi mu nekk nii lan moo la ci poussé. waaw li ma ci poussé sax mun naa wax ne benn ci nit ñi la jógee parce que nit ñi dañ koy seetaan parce que Thior TV aussi dafa nekk loo xam ne dafa ñëpp a koy seetaan donc ñenn ñi di ma woo ne ma waaw ñun dañuy gis Thior TV ñuy jël ñenn ñoo xam ne ñoom dañoo manko ak sa grand frère muy Caritas muy Bakary pourquoi pas. ñu ñëw jël ko ma ne ko pourtant ki ngeen gis noonu muy toog sama xarit la du ma jóge këram sama ma ne ko du kii de sama xarit la guddi ñu ne non munuñ gëm loolu ma ne ko pourtant loolu moo ma ne ko xëy na nag jege kiraay la xëy na lim jege mais Bakary vraiment ñi ngay gis ñoom coupé ñi ngay gis ñoom Mbaye Mari Araw Baas ak ñoom Seeku Sumak ñoom yëpp daane na leen ak mbër yu mag yi ngay dégg fii yëpp daane na leen kon xëy na pourquoi pas moom aussi ñu ñëw te tamit boo amee sa champion tamit nit mooy valoriser Bakary dafa nekk nit koo xam ne fii ba junay at man sax maa ko ci forcé en fait man maa bëgg ngeen seetsi ko du moom lu mu bëgg parce que nii la mel yow déjà xam nga nu mu mel ci dëkk bi du nit ku feeñ donc nag comme am na valeur boobu am na li mu xam ci bëre bi kon pourquoi pas tamit ñu invité ko comme ñëpp parce que li muy wax dafay amal njëriñ ñeneen donc lii moom moo tax vraiment ma am ci initiative pour que vraiment moom aussi mu génnee ko parce que Thior TV pour tamit yombalal Thior TV liggéeyam parce que Thior TV moom mooy bépp mbër bu nëbbatu wala bépp nit mbër bu raar jour bu ngeen génnee sax nangu dem jour boobu daf ma touché en fait parce que xaw ma woon ci lu mu nekk donc mbër yi ngeen di génnee dafa am solo donc ma xam ne tamit comme ñu ngi koy defal ñooñu aussi pourquoi pas moom parce que ay génération dañ leen ko defal donc lii moo tax ma ne vraiment tamit voilà ñoom Abdou Thiaw ñoom yëpp da doon bëre ñoom Abdou Thiaw donc ñun aussi dañ doon am maanaam Bakary bu doon bëre Abdou Thiaw loolu beneen affaire la woon wala bu doon bëre Mbaye Mari loolu beneen affaire la woon donc kon pourquoi pas comme ñooñu maa ngi gis ñi da ngi dem ci ñooñu te ñëpp a ci bokk ma ne pourquoi pas donc ñu fexe moom aussi mu bokk ci. parfois aussi ndeysaan bésab yàlla bi su jotut doomu adama bëgg ko aussi day xaw a doy waar ndax Thior programme nañ ko woon bi ñu defalee maa Ibou Thior ma ne pourtant am na champion bu fi nekk nag mais tôt ou tard nañ ko defal émission ñu am mbégte encore bi ñoo fekk ni ñu dalalee nit dem nga ci moom sax war ko defal émission mais xëy na mu tardé mais dañoo ñëw gis visage yi xam ne c'est accueillant vraiment bi ñu waxee aussi liñ soxla woon ak liñ ko na xaaree gis nañ ko dégg nañ ko yaakaar na internet yi ak soppe yi nañ ko yow itam en grosso modo ana looy tëjee ci li nga xam ne mooy émission yi ak looy wax ñi nga xamante ñoo war a abonné ci Thior Production TV. waaw d'abord balaa may yegg si foofu as dama bëgg a gërëm Bakary ak sama rakk bi parce que comme wax na ko ci biir waxam maanaam yàlla dafa def ñun dañoo ñëw sandikoli fii mais ñun suñu famille maanaam nekkuñ mag ak rakk ñun Bakary du suñu mag Bakary suñu papa la parce que suñu papa dafa gaañu presque suñu beneen mag bi nekkul fi mu ngi France dafa nekk àll donc moom lay nekkal fii donc xëy na mënoon na tukki comme ñëpp dem Amérique wala feneen mënoon na dem uuti leneen mais ñun dafa sacrifier boppam boreem ñun ñoo tax mu sacrifier ko carrière am yëpp ñun ñoo tax mu sacrifier ko donc ñëw toog fii nekk suñ papa parce que kër gi duñ ko bàyyi kër kenn du ko bàyyee noonu ñëw ut ay soxnaam toog fii ak sama yaay donc ci loolu aussi dañ ko ciy gërëm parce que tamit nit aussi lii da ciy baax
nga koy wax pour nit ñi xam donc ñu nekk nit ñu baax Aliou aussi sama rakk la man mun naa wax ne aw ma xarit Aliou mooy sama xarit donte ñoo bokk ndey ak baay mais mooy sama xarit parce que maa moom lépp la ñuy wax maanaam si gàttal kon donc vraiment kontaan naa trop. waaw bu aussi également sama rakk la boobu champion la aussi mbër la donc et tout donc vraiment te dinaa la wax benn adado man Bakary ñoo bokkoon néeg bu may fanaan Kër Socé am na année boo xam ne mun naa wax ne jënduñu saaku ceeb maanaam ni may xamee ne jël na drapeau ñun ci basang laa doon tëdd donc bu ñëwee ci lamb bi pour ma xam ne ndax jëlu damay puus sama tànk bi su ma laalee saaku ceeb rek ma kontaan su ma defee nii laalu ma saaku ceeb ba ne waa kii moom jëlu tey mais bu ma fekk jël na mais xaalis la doon mais man li ma doon ñor mooy ceeb bi xam nga donc bu jëloon drapeau maa koy njëkk a wàcc ci dëkk bi parce que su ma laalee sama tànk rek day laaj ceeb donc mun naa ne noor boobu yëpp jënduñ ceeb parce que booba ñaari saaku ceeb wala benn saaku ceeb vraiment champion la te mun na bëri xëy na sax moom waxul la lépp. voilà donc kontaan naa trop dina na gars yi nañ abonné ndax man Thior TV man dama ci abonné lambu 2014 2013 lépp mu ngi ci biir donc mooy génnee champion yi am na solo Aliou tamit lu Bakary wax dëgg la man su ma ànd ak moom lambu du ma ko may dara. parce que xam naa ne mun na bëri parce que man du ma ànd ak yow lambu ngay font wala ngay def naka su ma demee lambu dafay bëri te mun na bëri maanaam moog Bakary doo mun a comprendre parce que kenn ku nekk dafa am benn fort boo xam ne muy loolu mais mun na bëri te li tax ma ne moo ëpp Bakary sans parce que lim am Bakary amul ko. Bakary da doon dem lambu dem entraînement ñëw lu yàlla xam doy na mais Aliou am na lépp kon donc na nag góorgóorlu ci lambu bi xëy na keroog rek maa ngi profité jël na benn nag yàggul ci fi mu nekk fee di bëre donc di koy profité di ci félicité dina gars yi Thior TV vraiment grand bi kontaan nañ trop sama papa sama tonton nit ku baax wax dëgg nit ku oyof di ko ñaanal yàlla na ko yàlla may gudd fan ak wér gu yaram na gars yëpp abonné tamit parce que ñun ñoo ko war a dimbal parce que Thior TV du moom moo ko moom mais ñun ñoo ko moom voilà donc ñun yëpp nañ bokk ñu abonné ñu dimbale ko dimbale suñu bopp. lancé association yi encore si lambu bëccëg. waaw très bien xam nga loolu dafa am solo man je me rappelle bi ma nekkee xale Kër Socé Kumba dañ doon tëgg lambu bëccëg mais tellement que da ngay gis secret yëpp loolu booba ñoom Bakary ñu ngi tàmbale di bëri lambu bëccëg ndar kamu lañ ko doon def. da nga gis lépp donc bëccëg lambu bëccëg dafa am solo parce que doomi aadama bi lu nekk boo ko xejalee sa temps rek dafay am parce que lambu guddi yenn yi doo ko gis te tamit am na mag yoo xam ne tey xëy na buñ teewoon ci lambu dina am ñoo xam ne dinañ rusa toj lambu boo gisee lambu yi di toj am na benn mbër boo xam ne bu meree bu paa jógee fee ñëw téye ko dina taw mais est-ce que bu dee guddi la est-ce que mag dina fa dem mag du fa dem donc mag bu fa demul xale bi ay jeunes kese ñoo fay nekk donc yow tey sa papa bu ñëwee may bëre mu ne ma Ablaye toogal mun naa rus mais yow boo ñëwee damay ne bul ma sonal kon lambu bëccëg dafa am solo seen initiative bi vraiment ñun yëpp dañoo war a bokk ñu jàpp ci pour lambu bëccëg di am njom ñaal di am ndax am na solo trop macha allah. voilà kon nag ñu lay jaajëfal Ablaye am mbégte bu baax a baax mu nekk Ablaye Ndiaye ndeysaan di rakk ci Bakary Ndiaye di mag ci Aliou Bambara di mag ci encore ci bu bi nga xamante moom mooy tam champion bu mag xëy na dina indi témoignage am Ablaye ñu lay jaajëfal di la ndokkeel kon internet yi mu indi woon témoignage ci ki nga xamante moom mooy moo sabab li nga xam ne mooy émission bi ñu koy jaajëfal sportif la encore doon ko xamante ne aussi ku bëgg famille am la waaye ku bëgg nit la ku bëgg sport la kon ñu leen di jaajëfal dig jadi beneen incha allah. voilà comme niñ ko faral di waxee rek encore bi ñu jógee ci Ablaye Ndiaye si témoignage boobu nga xamante ne moo waral li nga xam ne émission bi tey mu am ci champion bi Bakary Ndiaye ak Aliou tey jii encore yaakaar naa ne kii rakkam la. ku gis ki nag kii encore buggu la dëkk bi ñuy wax buggu la ci Nemanding ba may dëgg mu fay toj beeg dugul karang yaakaar naa ne yàgg na lool bu salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. tey jii nag ñoo ngi sa biir kër ñoo ngi sa biir dëkk ñoo ngi sa biir famille dégg nga li nga xamante moom mooy émission bi dégg nga li ko saaba encore bu internet yi ñu ngi lay seetaan am na ñoo xam ne saw nañ lool bugg a contact jël sa numéro ndax lambu jaa ngi ubbi Dakar fu mu nekk nii même parce que sax ñaari oto ngi ñëw tey nag dégg nga émission bi ana looy indi ci nga xam ne mooy émission bi. bon li ma njëkk a wax mooy dalal nag jàmm di kontaan bu baax a baax di leen di wax ne fii seen kër la kontaan aussi ci seen déplacement bi interroger suñu ñaari champion yi mu doon ñi nga xamante ne bon surtout suñu grand bi Bakary def na jaloore bu ne ci lambu li ngeen def ni ki ko waral di Ablaye tamit mu gis ne vraiment ñi ngeen di invité aussi bon ay champion la ko moom mu indi ko moom tamit ñu koy jaajëfal bu baax di jaajëfal bu baax kii di Aliou mu nekk ci diggante yi essence yi ne ñu ci ginnaawam aussi voilà. waaw tey jii nag fu mu nekk nii ne comme ni ma la ko waxee foog nga ne Aliou tey suñ ma laajoon ne
ki nga xamante mooy bu champion boobu fa mu nekk nii ana lan lay wax internet yi fu ñu lay xaar yow parce que ngi ñëw Dakar a ngi fi 5 millions yi fu mu nekk nii fu ñuy xaar Aliou kii bu. waaw bon mën nañ ma xaar parce que du caagane mënuma bore. du loolu de. fu ma yaru. ñooñu xamuñu bore. yaa ngi comprendre dama ko doon foowantoo nii nag même ñu nekkee Kër Socé dañ doon foowantoo nii. ba léegi am na ñoo xamante ne dañ may laaj man dama doon dem entraînement bu ñu jóge foofu kenn du ma daan mais su ma duggee si géew gi rek damay am complexe parce que aw ma ñu may àndal. mais ba léegi nag. maguma saa yi nii su ma mënoon naa dugg si lamb bi. te mun naa toj. waaw bu baax a baax gëm naa ko. billaay walaay talaay mën na nekk. saa yi su ma sumee ko su ma ngembee wallaahi mën naa si def dara. Ablaye def ma laaj léegi affaire. mën na ma ko laajal bu nag puisque passé ngi ñëw te ñaari oto la te moom enseignant la bëgg na oto boo xamante da koy yomb léegi nag mu ne ma laajal ma champion bi naka la gisee lamb jooju ndax man war naa am espérer ne oto boobu incha allah lu mu tuut ma am ci benn ana loo ci toll. bon sama ngëm-ngëm mën naa wax ne mën naa ko jël. très bien loolu mën na nekk. kon am nañ oto ñun. waaw loolu moom. assuré leen ko am ngeen oto. waaw incha allah parce que ngëm-ngëm bi moom bu fa nekkee. mën na am aussi. waaw bu soobee yàlla. na jàpp ne moom daal am na oto. waaw. looy wax Thior production. bon li may wax Thior production mooy damay lancer appel. ñëpp ñëw. abonné aussi parce que askan bi ñoo ko moom. axlu lamb képp ku bëgg lamb. ma bëgg daal mu abonné aussi Thior production. fi ma toogee nii léegi laa dugg si YouTube. recherche ko abonné wu. et puis aussi dinaa fexe bu fekkee am na lien. naa ko envoyé samay gars yi nga xamante ne kii wuñ ko woon. ñu abonné aussi bu soobee yàlla. incha allah jërëjëf bu ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax le grand champion kon nag waa Passy xam nañ am nañ problème champion fa war a daje am nañ problème kon ñun itam am nañ yaakaar ne am nañ oto ba pare kon monsieur Ablaye Ndiaye yaakaar na incha allah rabi di nga yóbbu oto kon mbokki internet yi mu nekkoon un grand champion ñu ñëwoon ci famille bi ñëwoon ci askan bi fii ci Sandikoli section le grand champion Bakary Ndiaye ak Aliou Bambara ak nga xamante mooy bu ak Ablaye Ndiaye bi wundu li nga xamante moom émission bi xanaa kay ñu def di leen di jaajëfal di leen wax encore ñu ngi leen di wax dig jaajëf ci beneen émission ak beneen champion jaa ngi